sëriñ bi nee na faratay koor ñaar la bi ci njëkk mooy yéene ak bàyyi lekk ak naan ak bàyyi booloo ak lépp lu yàqu koor sunnay koor ñett la gaaw a dog ak yeex a xëdd ak néewi wax faratay asaka ñeent la bi ci njëkk moo di yéene te mu mat tolluwaay bi mu war a mat ak bañ ko yóbbu feneen fudul fi mu la ware ak mat at bu dee lu war a mat at mel ne xaalis akuk jur teggi ne asaka ñett la bi ci njëkk moo di sa xol sedd ci ak it nga génn ko ci lu ëppul yeesul ak nëbb ko bët yi ngir ragal ngistal faratay aj ñeent la bi ci njëkk moo di yéene te mooy xarmal ak tawaaful ifaada bisub tabaski ak dox safa ak marwa ak taxaw arafa sunnay aj moom fukk la ak ñaar bi ci njëkk moo di booy armal nga sangu bañ a sol itam lenn lu ñu ñaw walla lu lay wër ci sa yaram boo dee góor ak muuroo taraxlaay akub sér solit ay carax di wax labbayka allahumma labbayka ba fam yem boo dee wër kaaba gi ngay dox ak say tànk boo mënee foon alxajarul aswad nga foon ko boo ko mënul nga teg ca sa loxo wala nga junj ko tegaat ko ci sa gémmiñ boo mënee ñukk ngay ñukk ci ñetti wër yi ngay njëkk wër ci kaaba gi maanaam ñetti wër yi ngay njëkk wër boo mënee ñukk nga ñukk jigéen nag du ko def maanaam ñukk googu jigéen du ko def góoru koy def te itam di ñaan googu yi tamit sunna la ci sunna yi la bokk tey ñaan boo dee bëgg a dox safa ak marwa nga jaaraat ci alxajarul aswad foon ko boo demee ba ca doju safa ak marwa nga yéeg ca boo dee góor boo agsee batnul masil nga daw naka noonu ñaan gi ngay ñaan ca kaw safa ak marwa loolu tamit ci sunna yi la bokk yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba noppi wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu tijjil ko bunti àjjana maanaam ñu tijjil ko bunti àjjana su ko defee nag boroom xam-xam yi wuute nañu ci waxtu tijji wi waxtu wiñ koy tijji am nañu ne fasaasa dañ koy tijji am nañu ne bu faatoo lañ koy tijji